waa guys salaamaaleykum maa ngi ziar ñëpp ziar naa leen maa ngi ziar képp kuy activiste fii di jàppale son excellence monsieur Macky Sall vraiment maa ngi lay béggee di la gërëm dama bugga nag ngeen jël vidéo bi ngeen partagé ko boo gaay mën a ko jot vraiment maa ngi nakaru lool maanaam waa Benno Bokk Yaakaar seen comportement vraiment gars yi avant tout d'abord gis ngeen depuis Sénégal am indépendant parti son excellence Benno Bokk Yaakaar xam ngeen moom moo ko créé vraiment parti boobu moo gën a démocrate ci Sénégal te ku ko créé nag mooy son excellence monsieur Macky Sall moom d'abord dafa woon Sénégalais moom dafa am dignité maanaam politique jarul moomu ñàkk dignité moom dafa am ngor loolu la woon ne Sénégalais te boo pare nag monsieur Macky Sall dafa xam Sénégalais boo pare suñu jikko la xam moo tax mu ne duma def ñetteel mandat même bu dee yoon may na ma waaye duma def son excellence dafa xam jikko sénégalais donc sama kàddu mooy ñi nekkee ci parti yi ngeen am xel te ngeen respecter son excellence képp ko mënul xaar décision son excellence nga génne ci biti demal nga créer sa parti waaye bu leen indi désordre ci parti bi déjà borom parti bi nit yi jox nañ ko cër jox nañ ko respect donc na ngeen respecter parti bi te ngeen ànd ak seen xel ñun duñu tàmm kenn ki nga xam ne amul xel ku motu ay cuune non Sénégal musul am président bu cuune donc ku mënul xaar na génn ci parti bi nga dem nga créer sa parti personnel waaye désordre bi bu leen ko indi ci parti bi ku mënul xaar na dem waaye désordre bi mënul nekk ci parti bi vraiment bu leen ruusuloo Sénégalais te bu leen ñu yàpp nag bu leen ñu yàpp def leen seen bopp ndokk maanaam ngeen ànd ak xel respecté leen